ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Ngéwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal. waaw koy jërëjëf Serigne Saliou Diouf ba tey ñoo ngi ànd ak Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh borom jinne yi di jàmbaar joo xam ne kenn du ko naat la Serigne Saliou Diouf Mara tey fi réew mi toll ci wàllu politique fi réew mi toll ci yëngu-yëngu yu bari yi gis nañ sa jamono ñi toll nii saa su nekk rek ñu naa nit ñaa ngi mars nit ñaa ngi xeex nit ñaa ngi rayante nit ñaa ngi jamante Serigne Saliou Diouf bëgg nañ foofu nga dikkal ñu jaam ñi yéen ñi xam ne yéenay topp Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh mën ngeen a jël numéro bi ci écran bi rek wala ngeen ñëw ci Tawfekh ci arrêt bi bu leen laajtee kër Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh dana leen indi di jàmbaar kon Serigne Saliou kàddu gaangoog nga waxal ñu ci réew mi. xam nga loolu moom baaxoo nañ di ko faral di def maanaam politique su amee surtout élection dégmal réew yi day yëngu waaye lu mu yëngu-yëngu yi nañ xam ne ay doomu réew mi lañ te nañ xam ne ñoo bokk Sénégal Sénégal du ñaari Sénégal benn Sénégal la képp ku fi yeewoo rek jàppal ne sénégalais nga waaw muy ki nga xamante daa nekk candidat ak ki nekkul candidat boo gis doomu aadama yi ñoo lay fal doomu aadama yi ñi lay fal nag da lay leer na leen nag ñoom yaag doomu aadama yooyu yéen a bokk ndey ak baay ndax yéen a ngi Sénégal Sénégal fekk yaa ngi fi rek yaag ñi nga xamante yi ñoo nekkandoo ak yow Sénégal yéen a bokk ndey ak baay bon lépp lu ñuy def rek nañ ci ànd ak dal waaw violence bi daal su ma sañoon mu gën a wàññeeku bu baax a baax ñu gën di dal rek nag waaw te xam ne ñoo bokk lépp ñoo bokk Sénégal gii nii képp ku falu jàppal ne Sénégal la fal ku képp ku ñu génne yi jàppal ne Sénégal la génne waaye yaa ngi biir Sénégal génnoo Sénégal ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñu wàññi violence bu baax a baax yàlla fi Sénégal def jàmm yàlla def jàmm Sénégal. waaw koy jërëjëf Serigne Saliou Diouf mel na nag heure bi bu coow bëree nit ñi nga xel yëpp na ci Serigne ku nekk dem ci Serigne ba gis nañ TikTok bi feeg Mara bu nekk yaa ngi wax ci wàllu élection yi tey lan ngay indil jàmm ñi ci élection yi dëgmal. xam nga élection moom su amee Serigne yi nga xamante ni ne comme ça sama genre yi man Serigne Saliou maanaam damay toll foo xamante ne man ci la may def sama kër laa koy defee la may def ci samay bagage laa koy defee du question ne da ngay génn naan di way fallu wala damay ñaanal di wala damay def nii noonu ñun doxee wuñu noonu ñooñu sëriñ ñi nga xamante ne ca télé ba lañ mënee ca télé ba la ñuy doxee noonu dafa am sëriñu télé am sëriñ yoo xamante ne suñu noppee rek seen mbir dootul doon ñun dañoo doxewul noonu li ñu yor dañ koy yor te di ko def Sénégal ñu ñor nag nu ñuy mën a def ba Sénégal am jàmm dinañ ko def te ñoo ngi ci. jërëjëf Serigne Saliou kon mbokk ni topp ci biir réew bi ak ci biti réew ba tey yéen a ngi am nag Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh borom junne yi képp koo xamante ni soxla nga Serigne Saliou mën ngaa jël numéro bi ci écran wala nga ñëw ba Tawfekh rek ci arab bi boo laajtee kër Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh danañ waaye Serigne Saliou mu mel ni bëri na loo xam ndaw ñi bëgg nañ ko ci soroxal ndaw ñi ñoo ngi koy laaj ci wàllu ubbeeku wàllu wërsëg mu mel ni Serigne si bëri na xale yi dañuy dem ci Serigne boo xam ne dañ leen di jox gaal laaj gu leen tëj Serigne Saliou ku tëju yow ak ku tëju nu ngeen def. xam nga maanaam Serigne si. da ngay dem ci Serigne tëju. maanaam say mbir yëpp ne rab loo yaakaar mu tax bunt boo fëgg mu dëgër la nga daan am sax bu njëkk amatoo ko yaa ngi dégg nga dem ne ci maanaam nga dégg sëriñ muy wax ci TikTok bi rek nga jël numéro am dem ca moom pourtant nag mën ngaa xam ne sëriñ boobu nga xamante ne moom fa nga dem mu lay ñaanal ne la soo àggee maanaam nga àgg mu xoolal la ne la soo ma joxee nangam ma liggéey la nangam déedéet sëriñ bu mën te am xam-xam doo ma ne soo ma joxee nangam déedéet moom am na ay sarax te am na ay rawaan ñëw na ci yow da nga koy seetal balaa nga koo faj seetal ko ba pare soo ko seetalee génneel ko ay saraxam bu dee kilo ceeb la na dem jëndi kilo ceeb nga génneel ko ay sarax liggéeyal ko bàyyi ko mu dem bés bu gisee résultat ñëw fay la. loolu waaye nag da ngay gis sëriñ boo xamante ne day fayeeku ba pare soo ma joxee nangam am na sëriñ yoo xamante ne dañ la naan 24 heures am na sëriñ yoo xamante ne dañ la naan diggante fi ak ñetti fan li ma la wax di nga ko gis. barke Seexul Xadim soo ko joxee sa xaalis bloqué na la bu yàgg te yóbboo balaa ngaa gën buntu këram mu bloqué la soo ko woowatee doo ko jot wala boog su la bloqué wul ñaari fan ñetti fan mu naan la xaaral ma xoolaat ko soo ko bëggee sonal mu bloqué la wala mu jox la ki nga xamante moo nekk ci wetam mu naan la sëñ bi daa jot sëñ bi moom noppee nga di pour jot dootoo ko jot. am na sëriñ yoo xamante da nga leen di dugalal seen i sarax te duñ ko génnee am sëriñ yoo xamante suñ xasee ba lekk sa xaalis la nga xamante moom lañ la war a jox yóbbante ba dootoo ko gis. am na ci sëriñ si te da cee bari léegi nag naxe yooyu nga xamante ne doomu aadama yi ñoo ngi koy nax ñi nga xam ne ñooy ñaandu
ñooñu nag ñooy dem ba dootuñ jëmatib sëriñ buñ gis ci TikTok bi ñu yaakaar ne moo ka nga xamante moom lañ leen naxoon ñoo yem te fekk yemuñu borom xam-xam yaa ngi fi bu njëkk balaa ngaa doonoon ab sëriñ ci famille la daan am ci famille bu dee koo xamante boppam day métti dañ la naan ñi sant Diouf de ñoo ko doon def waaye kooka gaañu na doomam moo ko remplacé tey moo yor xam-xam ba man loolu laa gëm waaye xëy a xëy rek doon ab sëriñ yow da ngay xëy a xëy rek ak fees de la xam-xam loolu nag fan la mën a nekk jàngi woo ko donnoo ko tarbi woo ko foo ko jëlee seqal këraw commencé tilima tilim ba bëgg a dee ñu naan de koo feeñu ak jinne ko feeñu dara feeñu la da ngaa tilimal sa bopp rek looloo fi nekk nag jamono bii nii ñaan nag dégg naa Ndakaaru la gën a neex da ngay dem louer appartement di seete 3000 wala 4000 wala 5000 di dagg ticket di fay appartement ku la liggéeyal maanaam koo liggéeyal su gisul moom noppe na ci yow nga xaar keneen waaye nag xam-xam nag ci li ma bëggoon mooy ma koy laajte képp koo xamante ni ab sëriñ nga te da ngay ñaan ma koy laaj yàgg naa koy wax na soo xoolee soo duggee sama compte TikTok di nga ko fa fekk vidéo yaa nga fa képp koo xam ne ab sëriñ nga te ne nga da ngay ñaan te am nga xam-xam nit su ñëwee sukk sa kanam ne damaa bëgg nga defal ma nangam ak nangam loola lu mu mën ci doon liggéeyal ko ba mu gis mu door laa fay bul lekk alalam mukk te gisul la nga xamante ni moom la doon dox ci yow loolu moom rek maa koy laajte mboolem sëriñ ci nga xamante ni ñooy liggéey nit day jóge fële am problème am ay jafe-jafe yaa ngi dégg daal di ñëw romb hôpital romb borom xam-xam comme yow di paas bu àgg ci yow su ñëwee day fekk sa fees mu rangarang ba rangam jot mu dugg daal di ñëw sukk sa kanam ne damaa bëgg nga defal ma nangam ak nangam nga ne ko soo ma fayee nangam ak nangam ma jox ma liggéeyal la mu yëkkati alalam jox la alal boobu mu lay jox noonu bu dee néew la bu dee bari na wóoru la ndax lalam la jaay wóoru la ndax da koo leb wóoru ndax jakartaam la jaay wóoru la ndax maanaam yéeréem la jaay mu jaayante ko ngir problème mu àdduna ngir la nga xamante ne moo ko dal yaakaaru ci kenn ku dul yow mu ñëw yëkkati alalam jox la defaloo ko lu mu gis nga lekk alalam soo ko defee ñaar def ko def ko ñeent yamal xiyam ne la leer ne embouteillage sëriñ dina am ndax di carang ba ngay bokk nañ ko bàyyi xel sëriñ si nga xamante ñooy lekk weexal te gisuñu résultat di lekk alalu jàmbur yi nañ ko bàyyi yàgg naa koy wax te du ma noppee di ko wax mboolem képp kuy ñaan kat nag ci nga bokk bàyyiwuma kenn mboolem képp koo xam ne ab sëriñu tarxiya nga fii nii tey lekk alalu jàmbur te gisuñ ca résultat ngay lekk ñàkk woo xamante ni gisoo ca résultat jàmbur mu doon xaalis bu lewul yaa ngi koy lekk jàppal ne ci nga bokk man Saliou maa ko wax sëriñ bu koy def na ko bàyyi de liggéeyal nit ki su gisee mu fay la su gisul doo yóbbu alalam man loolu laa gëm man Saliou. waaw kay mbokk ni topp dégg ngeen Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh li mu indi lu am solo kon yéen ñuy topp kii ngeen jàkkaarloo muy Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh képp ko xam ne yaa ngi ñëw ci moom di ñaanlu da lay defal ba nga gis ngay door a fay ci wàllu sarax waaye Serigne Saliou mu mel ni nit ñaa ngi may laaj naa ma Serigne Saliou tey boo dikkoon ci moom mu war laa jëndal sarax nan lay demee ci wàllu sarax tey ma ñëwoon di ñaan ci yow ci wàllu sarax nan ngay génnee sarax Serigne Saliou. maanaam noobul. soo ñëwee ci Serigne Saliou dërëm lay seete soo ñëwee ba ci kër su fekkee nag mënoo ñëw da ngay dugal 3000 yi mu génne la saraxu seet bi yaa ngi may dégg. sarax mooy li nga xamante ni moom ubbi ci mbiru nit ki balaa ngaa defal nit ki dara da nga koy xoolal soo ko xoolalee ay rawaanam taxaw sarax ya daal di taxaw nga ne ko say sarax nangam la mu dem jëndi sarax yi ñëw indi nga génneel ko ay saraxam soo ko génnelee sarax ya liggéeyal ko liggéey ba su paree jébbal ko liggéey ba bàyyi ko mu dem nag bul fayee koogum parce que yow moom la ngay liggéey gisagoo ca résultat bul fayee koogum bàyyil mu dem su gisee ñëw fay la su gisul alhamdulillah dem na yow nga dem doo lekk alalam man noonu laay doon génnee ay sarax soo ñëwee dama lay xoolal bu dee ñëw nga ba ci kër gi dërëm lay seete su fekkee nag mënoo ñëw ba mënoo ñëw dañ may dugalal 3000 ma génne la sa saraxu seet ma seetal la ba pare génne la li nga xamante ne mooy sab liggéey jébbal la ko soo ajee soo xoolee soo gisee résultat alhamdulilah soo gisul résultat dara du ma ci topp ndax lekkuma sa alal demal ma dem man noonu lay doxee sëriñ bu am xam-xam nag mooy def loolu waaye ku amul xam-xam doo ko def ndax soo defalee nit ki gisul nga defalaat nit ki gisul su yàggee nga minee bari muy lu am solo kon mbokk ni topp Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh dégg ngeen li mu wax képp ko xam da ngay ñaan la ci moom da lay ñaanal ba nga gis
boo gisul doo fay loolu moom rek moo koy def ci réew maa bëri ci réew mi Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh waaye ki nga xam ne doomam daa të ki yor doomam mu të ko muy def naka su dul noonu te mënu ci dara Serigne Saliou kooku dañ ma koy laaj lu bëri tey nag nam ma ngeen Serigne Saliou waaye Noble TV seet si na Serigne Saliou lépp lu leen métti rek te ngeen bëgg ci indi aajo tey dana leen leer Serigne Saliou Diouf bëgg naa nga baaxee loolu ndax nit ñi sonal la ma loro trop. koo xam ne maanaam xele la mu të. waaw te mu nekk ci yoon woo xamante ne naka su dul noonu la te daal ba nga xamante ne ay waajur mu amatuñ ci moom yaakaar kooku dañ koy dëj ci kër gi soo ko dëjee ci kër gi ba mu mel na nga war a mel léegi da ngay dellusiwaat ci Serigne Saliou mu dindi ko man dama lay tënk ci biir kër gi su ko defee turam ak santam nga ñuy jox ñu génnal ko ay saraxam jox la nga xamante ni moom lañ lay jox nga defe ko nañ la ko waxee bu dee ca kër la ne dañ koy dëj ca kër ga dootul jël kër ci say waaw rek lay xëdd dëw muy góor gi muy ku jigéen gi dañ lay dëj ba pare defal la loo xamante ni ci say waaw rek lay xëdd di dox soo demee dem nag ba mu mel na nga bëgg ñu dindi la ko mu dem di liggéey di dem ak ñi muy lu am solo